Cheikh Salih waxtu bu ne rek teew na fi man xaal la ci man noonu rek laa ko mën a gàttale mënuma wax ci moom waaye suñu borom mi nga xam ne mu def te coobareem mu def li muy def ci sëriñ bi sëriñ bi moom doomam yëpp ñi tudd ci ko tudd ñëpp kenn ku ci ne karaama la karaama boppam la ci sëriñ bi loolu moo tax nag Cheikh Saliou kenn la ci ñoom ku neexul la melal ku doy waar la waaye li ci gàttal rek nitu yàlla la ñi mu ko bokkee ñi mu ko bokkal it taalibe Sëriñ Tuubaa la muy ko jeex takk ci Sëriñ Tuubaa ca lay Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp ni ma déggee Cheikh Saliou mu ko wax sama lam sant na yàlla ci moom bu baax a baax a baax da ko doy waar la nit ku baax wuyu turam lool Saalix mooy ku baax mooy lu baax mu wuyu turam ba mu jeex takk baatam boobu sax am na bayit yu ma ci defoon waaye xam naa ko fàtte te it mi ngi ci biir kay du neex daal te seet waaye defoon naa ci moom ay bayit yu fa tabaarakallaahu junj naa ci la ma xam ci moom waaye rek gàttal bi rek mooy loolu ku wuyu turam baax ci wàll yëpp baax gi ñu soxla fii baax suñu soxla ëllëg lépp la boole jëfe ko nag ba mu jeex takk ci pas-pasam bu rëy ba ci yitteem ju rëy ja ci bëgg lu baax ga ci keesam gu matale ga ci dëddoom gu rëy ga nag nga xam ni moom lañ koy ràññee dañ saa doo dëddu lañ ko mën a ràññee te adduna bala nga tey mën a mucc dëgg dañ koy dëddu moom nag daf koo dëddu ba mu jógee ba fi ñu ko noppee gis ku dëddu adduna la ku jublu boromam la Sëriñ Tuubaa yëngu ci Sëriñ Tuubaa mooy la ko neex Sëriñ Tuubaa moo ko mooy la ko saf doxinu Sëriñ Tuubaa mooy la ko saf moom la dund ba nañ ko noppee gis mu wàccee liggéey